bismillah am na mbokk moo xam ne moom neen da doon sàkku ko leeral ci dafa dégg ñuy wax ne wérdul maaxus wi bi ñuy tudde al wérdul xaatim mooy dëgg-dëgg wérdu yi yeneen yi ay ahsaab ay xisb lañ waaye bee mooy wérdu dëgg-dëgg mu ci sàkku ko leeral waaw boobu tontu woon nañ ko ci ginnaaw wax nañ wax jooju dëgërut doonu lu ñu war a jàpp ci niñ gisee noonu indi woon nañ ci firnde itam ja ci jiitu mooy suñu man Lamin Jóob Dagana moom wérdu bi da ko fekk gànnaar nekkoon na gànnaar nga fekke la seere moom maa fekke baru nafaat miskee téeram boobu bind wax nañu sëñ bi yër na ko te ba mu ci indi ne sëñ moom la leen joxoon mooy benn ci bii ñuy woowee xafiif sëñ man Lamin Ixnaa itam ba mu ci indi na ci loola nun ñii gis nañ mbind moo xam ne sëñ Mahamadul Habib mu maam Cerno radiyallahu anhuma moo ko anhum ñoom ñëpp moo ko bind te ba mu koy bind daa wax ba àggale daa wax ne mbind mii na la wóoral wérdu wi maa ngi ko toxale ci mbindum loxum sëñ bi benn wuute amu ci nun yor nañ mbind moom am nañu ko yor ñu bari waaye mbir na moom sax sëñ Mahamad Amin sëñ Mahamadul Habib da caa indiwaale lu am solo lu wax ne am fiqhul awraad da caa indiwaale daa teqale wérdu wi indi ci muqaddamaat yi ak xaatimaat yi ak aslul wérdu wi neen aslul wérdu wi muy tax ñaan wérdu dëgg-dëgg ñaan boo tab joor man ko def mooy yii mooy xasbiya bi ak astaxfirullah bi lasi la astaxfirullah asib lasi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak xasbiyallahu gi ak laa ilaha illa allahu gi ak salaatul fatiha gi wérdu yëpp day am salaatul fatiha boo ko seetloo ne ko sëñ mel la bin indee ca Ixnaa ne salaatul fatiha sëñ bi neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci def moo ko joxal te bii ñu tudde alxaatim amul loolu asul wérdu yee ñu wax ci yee nga xam ne ñoom sëñ mel la Jóob Dagana saxale na mooy wérdu bi la baroon na faatu miskee saxal ko te ñoom sëñ bee leen ko joxal ak baroon na dallu maraama dalil wax xafifa kaamil te moom sëñ bee ko jox sëñ mel la min itam fekke na ko sëñ am sul jaaxle ñi ak sëñ Mbàkke Buso yooyu yëpp ñii sëñ bee leen ko joxal seen bopp te ñoom ñëpp ba leen sëñ ba joxoon ñu wér toxale ko ci ñoom ne ñoo leen ko jox boobu du xaatim bii te ñoom nag ñoo ña fekk woon mbir ma doon ñoo xam ne jumtuwaay yi ñuy natt xam-xam ba war koo jël ëppale leen ko du yomb bu ñu ko ëppalewut kenn mooy ca maanu ga ak ci fekk mbir ma ba muy xew ak ca kay joxal leen ko boppam wax leen lam cay wax te ñoom nag wax nañ ne bii benn mooy ci xaatim bii wérdu bi la sëñ Mali bi indi na ko tàgg ragal yàlla ak seen ragal yàlla ñoom weesu na di waxal sëñ bi du mbaxut kon wérdu ma ku ko bëgg wax loolu wax ju ñoom doon wax ju dëgër ju ñu war a jàpp ci liñ jàpp noonu ku ne nag sañ na am gisul boppam waaye nag lii moom mooy li nga xam ne ku teg ci xam-xam rek xam-xam daa am yu muy laaj ay firnde waaye ci wàllug maandu ci wàllug wax loo xam ne dañ koy am firnde yu wóor koy xool ci yii ñii mënuñoo juume noonu te fekk mbir mi maandu yëpp daje ci ñoom dañ toxale jëriñ sëñ bi joxal leen ko ñu fekk mu ngi ko joxe àdduna ak yëpp ñooy lañ bind moom wax jooyu kenn ku wuti waa ñoom seen ginnaaw bëgg a say wax moo gën a yow bàyyi ci seen wax ñoom ci koy topp ak maandu ak koy dox ci xam-xam ci koy topp ak maandu ak koy dox ci xam-xam te sëñ Mahamad Amin Jóob Dagana bi ko sëñ ma jooju moom doon laaj mi ngi koy tontu waxoon na ko ci ginnaaw day loolu tudde xaatim te da koy firndeel itam mooy li ñuy wax aslul wérdu bi amul ci xaatim kon wax jooyu day mel ne sax xanaa ko doon wax mu wax loolu ci xaatim moo gën a yey moo koy wax ci yeneen awraat yi ñuy nag dabaatal rek bi ñuy wax léegi leeral li ñu doon leeral dañ doon wax naan lafzul wérd dañ bëggoon wax suñu daamee ji rek ñuy wax aslul wérd waaye lafzul wérdi mooy li nga xam ne moo jàpp ne mooy yëmmi wérd bi dëgg kon loolu la ci la ñoom duñu wax day mel aslul lañ wax waaye lafzul dañ bëggoon wax lafzul wallahu taala a'lam